Balla Gaye ak Siteu. waaw Balla Gaye daa téye ndam doog a jël Siteu. moom ci wàllu musique Ada Fass moo dominé Lac de Guiers. Ada Fass moo dominé Lac de Guiers ci wàllu mystique. mais Lac de Guiers na dama kaa tiital. طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع. ayca jërë ngeen jëf ami internet Actu People ñu ne leen lu baax di leen ziare di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu leen koy defee rek di leen toppal borom xam-xam yi ñi nga xamante ne dimbale jaamu yàlla yi ñoo leen tax a jóg tey rek ñëw seet si kilifa borom xam-xam boo ko xoolee toogaay bi rek xam ne ku yàlla may la ku yàlla jagleel la muy sëñ Abdourahmane nekk fii ci yëmbal route de Boune ñu fekk ko ci Afia këram moom it mu toog di dimbale jaamu yàlla yi ñu fas yéene seq ak moom waxtaan nag lépp ci wàllu liggéeyam ci wàllum xam-xam wàllum seet wàllum musluwaay bayre wàllum nopp ak li nga xam ne moom mooy rab ba xam da ci yëngoom ndéet jamono ji ñu bëgg liggéey bari nañ ndax sëriñ bi nan lay def ak ndaw ñi nga xam ne soxla nañ liggéey te dëkk bi métti na sëriñ bi ñu bàyyi la nga nuyu rek nuyu mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi siyaar ñëpp di nuyu askanu Sénégal gi yëpp di nuyu képp ki nga xamante ne mu ngi seetaan émission bi à travers Actu People di sargal ñëpp di baalu ñëpp àq si weeru koor gi tey baal ñëpp àq tey ñaan suñu nuyoo bi fekk ñëpp si jàmm tey ñaan tamit mu bàyyi leen si jàmm tey ñaan jàmm si réew mi tey ñaan yàlla nañu ko yàlla defal te yàlla na ko yàlla defal ñëpp incha allah leeni tatagal bu baax a baax di leen dalal bu baax a baax di leen wax bismillah ñu wéyal si waxtaan bi dëgg la mais kilifa gi tey bagage yi ma fi gis jéggi na dayo yéem na ma ndax dugg naa ci kër sëriñ su bëree bëri mais bagage yi ma gis nii bagage su saltige la wala bagage yi nu mu fa demee noonu waaw chef bi bagage yi de moom wax dëgg yàlla bëri na si ay bagage su saltige bëri na si ay bagage yoo xamante ne tamit ay mbirub jalang la ak ay mbirub tuur bëri na si trop wax dëgg yàlla ndax ñun dañuy faral di liggéey si jalang dañuy faral di liggéey tamit si tuur dañuy liggéey tamit si arxuraan mais nag ñun dañoo dajale mbooloo xam-xam yi dajaluñu lépp nag mais yu si ëpp téye nañ ko dëgg la moo tax nag nga gis fi bagage yi wuute yi niñ koy tàmbale rek waxtaan ñu koy duggee chaque jour ku dugg ci kër booy wut dara da ngay seetlu ba pare sëriñ Abdourahmane ak seetam nan lay demee da ngay ñëw teew wala da nga koy woo téléphone wala dafa am ay mandarga yoo xamante ni la lay laaj pour mu mën laa seetal waaw ñu ngi lay siyaaraat bu baax a baax pour si côté wàllu seet moom nit ku su ko neexee jarul muy ñëw dañuy soxla woo turam ak turu wéy juróom bu jigéen kase la ñuy soxla après ñu seetal ko te tamit lépp lu ñu gis dañ koy wax sëf ay tur ndax ñun duñu wax ay tur ak yooyu noonu ndax loolu day tàqale ay nit dinañ wax lépp lu ñu gis tamit sëf loo xamante ne daal day tàqale ay nit daal duñ ko wax lu yàq daal duñ ko wax mais lu weesu loolu lépp dinañ ko wax bu soobee yàlla kon sëñ Abdourahmane bokkut ak sëriñ si ñu bëree bëri daan comme naan la moytul diw moo la def lii seetal nit naan ko moytul sa rakk wala moytul sa doom baay wala moytul daal sa àndandoor yi déet loolu moom duma ko def wax dëgg yàlla ndax ay jullit lu leen di boole moo gën lu leen di tàqale te ñun nag suñu liggéey bi dañoo ñëw pour defar mais ñëwuñu pour yàq dëgg la te mbir boo gis soo ñëwee soo yokkul da ngaa wàññi te ñun dañoo ñëw pour yokk mais ñëwuñu pour wàññi dëgg la wax dëgg yàlla buñ jógee ko ci seet ñu ñëw ci wàllu musluwaay ndax jamono ji dafa bëri na ay lëj-lëj liggéeyante bi bëri na yàqante bi bëri na sëñ Abdourahmane bagage yi ma fi gis moom yaakaar naa ku jëflante ak yow am kaaraange gu mat sëkk waaw pour wàllu kaaraange de wax dëgg yàlla am nañ fi yoo xamante ne ku ko jëfandikoo moo xam da nga koy sangoo moo xam da nga koy takk mais nag am nañ fi yoo xamante ne moom soo ko xasee laal nit bu la bawut dootu ko dolli maanaam mooy kaaraange boo xamante ne total la moo xamante ne nit la jinne seytaane ak képp koo xamante ne lu bon la incha allahu rabbi suñ la joxee suñuy kaaraange yooyu yëpp doo mënal dara képp ku jëm si yow dara incha allah su fekkee nag wàllu toj liggéey ak yooyu da ngay gis ñenn ñi nga xamante ne nii dañ lay wax liggéey dans 7 jours ak leneen dëgg la nit ku am liggéey boo xamante ne dafa nekk si yaramam nga ñëw tay ñu dindi ko tay maanaam suñ ma liggéeyee ma ñëw tay jàkkaarloo yow nga dindil ko si jóoni ci tàng-tàng bi si tàng bi mu deñ si saasi allahu akbar tey ñëw mën ngaa téye sa xaalis su deñul bul ma fay fekk gisoo preuve bul fay
su nekkoon dalaa teree dox wala mu teree laa wax wala mu teree la wala mu téye sa yaram ba mu diis soo ñëwee te sa yaram bi bàyyiwul bul ma fay jërëjëf sëñ Abdourahmane moom moo ngi noonu numéro téléphone baa ngi noonu si écran bi mooy 78 306 48 96 képp koo xam ne soxla nga ko boo ko woowee téléphone incha allahu rabbi lépp lu la yittewoo rek da nga si jot maanaam bagage bu fekkee woo nga ko téléphone jotoo ko bàyyil ko vocal bu soobee suñu borom bu jàppee lu mu jàpp su pare dina rappelé sëñ Abdourahmane buñ jugee ko ci loolu dañoo bëgg ñu dugg ci wàllum bayre ndax gis naa am na xale yu mbër yu bëree léegi sëñ bi la ñuy jëflanteel xale yu bëri macha allah pour ma bañ a lim rek di index kenn mais xale yu bëri diggante yëmbal Route de Boune Thiaroye ba Pikine xale yu bëri yow yaa leen samp ngemb leen ñu am bayre di yëngu ci làmb ji te nag maanaam bëri na bayre yoo xamante ne bii ñu ngi koy samp mbëri sa bayre bi moom moo gën a wóor moo gën a dëgër ñi nga xam ne soxla nañ bayre dëgg-dëgg war a jëflante ak yow nan la ñuy def gis nga wàllu bayre ak wàllu taal nit waaw loolu moom yor nañ ci yoo xamante ne wax dëgg yàlla ñu ko ñam xam nañ ko te tamit benn yoon rek nga koy sangoo si année bi ndax soo fa tollantee ay gàllankoor dalay dab maanaam bayre bi am na yenn bayre yoo xamante ne soo amul 45 ans jëm kaw duñ la ko jox ndax lan ndax bayre bi dafay ëpp te tamit su day anticiper sa dee daal coow lay bëri loolu baaxul pour xale maanaam faw nga majeur mat sëkk góor ndax à l'âge de 45 ans la ñuy wax góor may waxambaane te soo fa tollee nag suñ la joxee bayre boobu noonu da nga am bayre di nga am xaalis soo tollul âge boobu tamit am nañ yeneen bayre yoo xamante ne ñu ngi koy liggéey yooyu tamit soo ko amee day ànd ak kaaraange di nga am bayre di nga am xaalis te di nga am tamit kaaraange bu wóor bayre bi dafay àndaale ak musluwaay ak li ko war yëpp day ànd ak lépp ndax ñun bokk ñoo xamante ne dañuy defar bayre rek bàyyi la noonu nga dem ndax bayre soo nee ñëw leen ñëppay ñëw dëgg la jinne day ñëw rab day ñëw dëmm day ñëw nit ku baax day ñëw nit ku bon day ñëw te ñun nag bayre bi ñuy defar ñëpp dinañ ñëw mais duñ mën si yow dara yàlla dina la wommatal nit ñi dina la wommatal jinne yi mais ñoom ñëpp da lay jox la gën si ñoom te musal la seeni ay incha allah kon am na bayre yoo xam ne day dem ba mujj jur loraange ci nit ki bëri na trop am na benn bayre boo xamante ne ñu ngi koy liggéey si saaru nent yàlla yusufa boobu am na ñenn ñi ñu ngi koy liggéeyee soo ko sangoowee nit mun laa teree dugg kaso moom bayre bi mais nag di nga am tour di nga am lépp mais tamit am na beneen façon boo koy liggéeyee doo dugg kaso doo si am problème te di nga am bayre moo xam bayre jigéen la moo xam bayre góor ndax tamit nit ak su loo mën a ne dafa laaj pour nit ñi sopp la dëgg la nit ak loo mën a def nag si àdduna bayre dafa baax pour nit mais nag lu bon mooy nga ut bayre te moo kaaraange dëgg la loolu day lor nit surtout xale te jamono dafa xaw a doy waa tuuti te nit ñi bon yi dañoo xaw a bari dëgg la mais nag incha allah ñun ñu ciy def dañ ciy boole kaaraange bu wóor ba nga xamante ne ni soo ko jëlee yàlla dina la musal si ayu nit ñi musal la tamit si ay nit ñu bon yi ak pexe noonu yi incha allah maanaam doo ñëw sangat ko rek bayre bi bàyyi ko da nga koy topp maanaam boole ko musluwaay beeg defar ko ba yaramam daal keneen dootu mën ci moom dara waaw incha allah ndax ñun balaa ñu laa jox bayre bi sax dañ lay njëkk a tojal cat waaw bu ne si yow dañ lay dindil loolu ba mu set dindil la gàllankoor yi dañ lay raxas ba pare ndax bayre bu ñuy defar ñetti gurtu lañ lay jox benn bi mooy day dindil lu nekk sa yaram bi yëpp ba mu set raxas jëmm ji waaw ndax nag bool bu tilim kenn du si def dëgg la te nit su yaramam tilimee yaramam bëri ay pàq-pàq nga ñëw bëgg a defaat leneen si kawam comme bool rek su tilimee nga ñëw defaat ci lekk mën nga kaa lekk nag mais doo sa biir du si am tawfeex daal moo tax dañuy raxas nit ki ba mu set ba pare jox ko luñ lay jox ba pare joxaat ko loo xamante ne day wër yaram bi loo xamante ne kaaraange bu wóor lay doon ba nit du mën si moom dara incha allah mu ngi noonu kon nag képp koo xam ne bëgg nga bayre bu wóor ak kaaraange bu mat sëkk te kenn du mën ci yow dara wool ki nga xam ne moom mooy sëñ Abdourahmane moom it ni ma ko gisee jooni la am moom xam naa ne moom bokkul ci ñi nga xam ne naan la demal ñëwaat rek traitement ñaari fan ak ñetti fan képp koo xam ne woo nga ko rek incha allahu rabbi lépp luy sa aajo dara faju numéro baa ngi noonu ci écran bi di affiché mooy 78 306 48 96 fi ma bëgg ñu daanalee ko rek mooy wàllu mbër yi ndax làmb ji jax na samp mbër ndax mbër dafa laaj samp gu wóor gàllaaju mbër dëgg xam naa ne téye nga ko mais mbër yi laa bëgg ñu wax ak yow seet si la gàllaaju mbër pour samp mbër lan la laaj samp mbër na dafa nekk loo xamante ne dafa
xaw a difficile tuuti instant bi nag période am passé na ndax mbër soo xay samp danga koy samp si nawet dëgg la nawet la ñuy samp mbër mais nag mbër mun na ñàkk samp tey daan waaw mais nag mbër lu si gën a wóor da ngay samp ndax nag ku amul wéeruwaay da nga neex bu max te nit ak loo mën a def te làmb dafa nekk loo xamante ne milieu bu doy waar dafa xaw a compliqué trop dëgg la mais nag mbër buñ si jëflanteel moo xam ak lu mu mën a doon incha allahu rabbi suñu àndee su la neexee da ngay téye sa xaalis bul ma fay fekk daanoo bul ma jox sama xaalis loolu de yombut a dégg ci sëriñ si waaw man noonu laay téyel sa xaalis ba ngemb la ba nga am victoire soog maa fay waaw soog maa fay soo daanoo man ma fay la yow nga fay mbër mi allahu akbar soo ñëwee dañuy ñëw toog ñu waxtaan ma wax la sarax yooyu génnee ma wax la lan ngay def nga respectel ma lépp ba mu mat waaw nga respectel ma ko doo laal suuf dëgg la soobee yàlla mais nag gis nga affaire u làmb dafa nekk loo xamante ne ni sëriñ yi am na si ñoo xamante ne dañuy wax nii peut-être parta di wax mais nag làmb dafa nekk milieu bu garaaw làmb milieu ceddo la moom làmb ji waaw mais nag yàlla baax na daal incha allah mais sëñ bi daa mel ni foofu cof nga ko de foofu def nga fa eeko de làmb milieu ceddo la maanaam dafa am loo dund ci làmb loo xamante ne bi dafa yéeme non dund ma si dara sax ndax xam nga lan mooy problème bi dafa am yenn sëriñ yoo xamante ne soo leen dégg ñuy wax te soo leen natee côté xam-xam dañ la toll fii si wee dëgg la mais da nga leen di dégg dañuy wax si làmb di wax si làmb ba ñii ngal-ngali rek waaw ñii ñoo moom làmb ji dëgg la fekk na yow soo leen tëjoon si néeg ñoo moom buur duñ ko paccal bari ñu nekk ci micro yi di ngal-ngali rek dafa kii man am na yenn sëriñ yoo xamante ne ba fii ba may dee du ma yóbbu mbër ñu daan dëgg la ñoom nag suñ ma déggee xam nañ ma bu baax maa ngi ñoom dañuy tase esat da man su may yóbbu mbër damay dem esat da ngay dem esat waaw daanu ma woon dem nag mais léegi damaa commencé dem maanaam doo ngeen mu mbër toog waaw bu njëkk loolu laa doon def quoi mais dama dem ba si biir pirate yi commencé see bëri ñenn ñi commencé wax ne ñoom ñoo yóbbu mbër bi te ñenn ñi man samay bagage lañ doon utiliser waaw di daan mais ñoom dañuy feeñ di ma suul maanaam dañ koy def récupération dañuy récupérer mbër mi voilà récupérer mbër mi mel ni ñoom ñoo daaneel mbër mi waaw mais ni ñoo ko ngemb voilà léegi nag man sama jëmmi bopp maay jugal demal sama bopp topp mbër ma su daanee ñooy ànd su daanoo ñooy ànd te yàlla nañu yàlla musal nag si daanu mais nag mbër bu ñu mën a yóbbu lu ma la wax nii loolu la ñuy defante dëgg la dañuy waxtaan mana la nangam ak nangam laa soxla nangam ak nangam la tuur bi soxla nangam ak nangam la jalan bi soxla nga génneel ma lépp ñëw teg ma ne la man nangam nga may fay mais teeku soo daanoo bul ma ko jox dëgg la te soo daanoo maa lay amal làmb yaa ko amel beneen combat est-ce que sëñ Abdourahmane mos naa ngemu mbër mu war ko parce que mbër yu bëri gars yi sëriñ ci bëri dañ naan ngemu naa mbër waaye ba mu demee ba commencé yëg si sa def maa war dem ci feneen waaw man nag loolu dama koy faral di bàyyi xel nag wax dëgg yàlla ndax mbër man xaaruma si yow dara man pas mbër sax mais nit xaaruma si yow dara man li may def dama koy def te yàlla tax dëgg la soo ñëwaatee ma xam ne yegg si waat nga soo yegg si waatul ma xam ne yàlla la man daal l'essentiel luy mébét bi ak luy sas bi li samay maam ak samay baay wax mooy naa dimbali nit ñi te yàlla tax wallaay dimbali jaam yàlla yi rek waaw man loolay sama kii quoi man sama sañoon képp ku ñëw si man sooy faju si man maa lay fay yaa koy fay maa lay fay faj la dëgg la ba pare joxaat la leneen loo xamante ne yóbbal lay doon man su ma sañoon man loolu laay def ndeysaan ndax loolay sama mission quoi affaire bi mission la man loolu laa am mébétam mais nekkul comme mbër gis nga sëriñ ñu ngay dégg ñuy wax loolu noonu yëpp ay diw dama kaa defal nangam mu war ma patati patata daa dem xaar dara si moom waaw mais man nag yàlla def na du ma xaar dara si kenn soo ñëwaatee ñëwaat nga soo ñëwaatul ñëwaat ñëwatu waaw man awma problème boobu wax dëgg yàlla foofu laa bëggee ñu dugg tuuti nag ci combat la 4 jeexal tëjee ko rek diggante Ada Fass ak ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers dégg nga cooli fan yi te la 4 soreetul combat boobu noo ko gisee combat boobu combat bu doy waar la de dama si mën a wax daal Ada Fass dee nañ ko de mais ñu ngi koy këppatal de Ada Fass dee nañ ko mais ñu ngi koy këppatal toog na fu wóor nag dëgg yàlla moom Ada ndax am na samp buñ ko jox bëgguma wax nag àpp samp ba mais moom su déggee dina xam ne man xam naa lu may wax bu baax jox nañ ko àpp boo xamante ne sampam si lay diire moo tax nag instant bii nii ku tegu si kanamam jàpp na ne moo la mën
ndax luñ ko dee la ndax luñ ko dee la mais nag na def attention bu baax a baax a baax a baax ndax nag soose bi mu ngi koy lijjanti nag soose baa ngi koy lijjanti waaw mais jamono ji si côté mystique kan nga jàpp ne instant bi moom moo dominé gum ci wàllu mystique côté bi moom ci wàllu musique Ada Fass moo dominé Lac de Guiers Ada Fass moo dominé Lac de Guiers ci wàllu mystique mais Lac de Guiers na dama kaa tiital nga yenn ko maanaam Lac de Guiers soo yennoo mystique bi carrément si moom soo ñëwee ba si biir lamb ji da lay tojal ngeen def 50-50 daloon na ko contre moom ak Yékini waaw Yékini dafa yennu Lac de Guiers ba suuru lamb ji weeru lamb ji yëpp Yékini ka daan mu ñëw ba si lamb ji daan Yékini mais kon loolu nit ñi di wax noonu am na maanaam avant lamb ji la day am bu yàgg am na de allahu akbar mën naa see junj benn Balla Gaye ak Siteu waaw Balla Gaye daa téye ndam doog a jël Siteu jamono ji daa téye ndam li ba pare soog a jël Siteu ba pare doog a jël Siteu sëñ Abdourahmane Balla Gaye Siteu bi bëgg naa ñu def si lu doy waar bu soobee suñu borom incha allah danañ ci wax boobu su jegesee waaw soo ñëwee dinañ la wax yu bare bare incha allahu rabbi ndax lamb moom dafa xaw a nekk milieu bu xaw a doy waatu mais nag yàlla baax na daal nit daal ku nekk ginnaaw ñëpp dafa am ñu gëm ni yàlla xam li xew subaak yu kenn xamul ñooñu ma leen di wax ni yàlla dafa am ay waay waaw si biir waay si nit ñi yàlla da see am ay nitam waaw te nag xanaa nag soo amee sa nit nag sañ kaa wax lu la neex waaw sañ nga koo déy de waaw yàlla nag di ay nitam loolu de tontu la ci gars yi waaw yàlla am na ñoo xamante ne da leen di compal am ñoo xamante ne da leen di ngëbal am ñoo xamante ne day buub jox leen da ngay dégg Sénégalais wala olof day naan yàlla waxul kenn dara waaw da ngay wax yàlla waxuma dara mais yàlla am na ñu muy wax dara maanaam kon jooju wax daal existé wul yàlla waxul kenn dara yàlla waxul kenn dara waaw fii yenn saa soo demee si dëkk yi yenn dëkk yi da ngay dem ñu wax la ba jour bu ngay dee waaw te doo ko teggi force jour boobu ngay dee yàlla am na ñu muy wax de yàlla am na ñu muy dee daal waaw jërëjëf sëriñ Abdourahmane kontaan nañ wax dëgg yàlla émission bi am na solo di wax rek ñu fàttaliwaat numéro bi mbokk yi képp koo xamante ni bëgg nga jokkoo ak sëriñ Abdourahmane numéro téléphone baa ngi noonu affiché ci écran bi numéro téléphone bi mooy 78 306 48 96 boo ko wooyee rek boo ko jutul bàyyee ko message incha allahu rabbi su paree dina la tontu jëflante ak yow luy sa aajo ñu bàyyi la rek nga tàggu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo la doon seetaan waaw ñu ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant bu baax a baax di kontaan tamit si interview beeg yëpp dëgg la da ngaa baax di la ñaanal bu baax a baax affaire bi dem ba nekk ay télé bu mag a mag amiin yaa rabbal aalamiin incha allah amiin te tamit di ñaanal Sénégal yëpp te tamit di tuubal ñëpp di xam ne lépp lu fi jóg yàlla la te lépp lu fi dëng tamit ñu xam ne mata def doomu aadama la dëgg la ndax nag yàlla moo bind nit si matadi te yàlla dañoo natoo ñun te matuñu man nag moom di wax ni xamuñu dara mënuñu dara mais nag lépp lu ñuy dugg dañ koy teg si loxo yàlla dëgg la te yàlla nag rus na jaam teg dara si loxom te du nangu yàlla ku ko wóolu mu ànd ak yow te ñun nag wóolu nañ ko gëm nañ dëgg la sénégalais day faral di wax naan dañoo gëm yàlla mais wóoluwuñ ko mais bi bokk si bi daa gëm yàlla ba pare wóolu ko waaw lu ñëw moom lañ koy delloo dëgg la ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf sëñ Abdourahmane la nekk fii ci yëmbal route de Boune nekk ci Afia 5 képp koo xam ne soxla nga ko rek numéro téléphone bi moom moo nekk noonu affiché ci écran bi rek boo ko woowee incha allah rabbi mu taxaw ci sa yitte yi di taxawu jaamu yàlla yi ñu lay ñaan rek yow it gudd fan ak wér-gu-yaram yàlla yokku xam-xam bi naatal ko bu baax a baax a baax jërë ngeen jëf mbokk yi jox leen dig daje rek beneen yoon ci beneen borom xam-xam jaa ngeen jëf طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع